salaamaaleykum wa rahmatullah mbokki internetu Taif Mbacke TV tey ñu ngi fii si Masalikul Jinaan ñu nekk daara 33 si ndi di Soxna Jaara si kàddu gi di Soxna Jaara Diouf secrétaire général daara 33 si ndi di ziar bu baax ak a màggal suñu présidente d'honneur Soxna Mame Bousso Mbacke bint Cheikh Saliou di ko jaale magam ji nga xamante ne moo fi wàññeeku fan yi Cheikh Moustapha Saliou Mbacke suñu borom yërëm ko te taas ñu si barkeem. Bu loolu jàllee dañuy am benn appel bu ñuy def ñu jox jëwriñ ñu leeral bu baax kàddu yi si point boobu. ok asalaamaaleykum wa rahmatullah kon jërëjëf Soxna Jaara Diouf mi nga xam ne moo doon wax ci turu daara yi 33 si Ndidi ñu ngi koy ziar moom it bu ko defee tamit comme ni nga ko waxee tey jii ci Masalik ci bisub daara ji ñu amoon yéene jàllale li nga xam ne waxoon nañ ko ci Porokhane ji te mooy ndigal loo xam ne dañ koo bëgg a def ci turu daara jëpp ginnaaw ba ñu jaalee Serigne Moustapha Saliou jaarale ko ci Soxna Mame Bousso mi présidente d'honneur bu daara ji di mbokkam di rakkam ñu ngi koy jaale ndigal loolu comme nañ ko waxoon ci Porokhane ji yéen waa daara ji jëpp ñu ñëwoon ci Porokhane ji ak ñu jotul ñëpp nañ ci jot dañoo bëgg jumaa ji nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa Séex Ahmadu Muntaxa joxe ndigal ci ñu yeesalaat ko waa daara ji jiitu ci maanaam jiitu ci pas-pas ci lépp defe ko ngir ci tuuru daara 33 si Ndidi comme ni ko Soxna Jaara Diouf tënkee rek noonu lañ ko xalaatee mooy ne lum néew fii ak ñetti weer wala ñeent ba juróom sax kenn ku nekk ci daara ji lu mu am téeméer ñett téeméer lu mu mën a am ba junni na ko dugal ci fañ ko daan dugal ci addi daara ji comme ni ñu doon defee tabaxee daara alxuraan ja bu ñu ko dajalee ba mat benn sob danañ jàpp benn bis àndandoo dem ci Sëriñ Muntaxa jox ko jaarale ko ci turu Soxna Jaara Bousso ngir suñu addiyee dugg ci jumaa yi Tuubaa jooju nga xam ne moom la naal loolu lañ ne woon buñ dajee fii nañ ko waxaale ko ci turu daara ji yëpp xëy na Dakar lañ koy defee tey waaye nag Touba Taïf Thiès Ndar ba ñu nekkul ci réew mi ñëpp rek nañ ko yëg ngir ne addiyee jooju ñëpp nañ ci joxe tàmbale ko tey jii ci bis nga xam ne ci la bisu daara ji sosoo woon ci te mooy 23 Sambane nañ ko tàmbalee tey fii ba ñeenti weer ba juróomi weer lu waaye am nga tàmbalee ko ci tey ñu dugal ko ci li nga xam ne mooy compte daara ji ngir bu matee benn som lu mu néew ñu tàmbalee ko def ko sunu addiya ci bërëb boobu nga xam ne mooy liggéeyam Sëriñ Tuubaa li ma ci soññee nag mooy la Sëriñ Fall waxoon nag ci bi ñu tëkk bi Sëriñ Ahmadou Moustapha di kii raay bi ngir liggéeyam jumaa ji da ca demaloon boppam nga xam ne yónneewut daa dikk daan ni adoom liggéeyam Sëriñ Bàmba bii de ku ci yebal sa taalibe bu ñëwee doon sab sëriñ ku ci yebal sa doom bu ñëwee doon sa baay te loolu liggéeyam jumaa Tuubaa ji la woon ba ñuy def raay bi boobu la ko Sëriñ Fall waxoon bi mu ñëwee ci Cheikh Ahmadou Moustapha kon noonu la demee nii rek jumaa ji nga xam ne Sëriñ Tuubaa Sëriñ Muntaxa da koo digle kenn ku ci nekk na ci joxe ci li nga xam ne moom laa bëggoon a jàllale maa ngi koy jàllale tamit ci turu Soxna Mame Bousso moom Sëriñ Saliou incha allahu danañ ko gën a yaatal tamit ñëpp kenn ku nekk joxe ko jërë ngeen jëf. sallallahu ala sayyidina Muhammad wa sallama yallahu bil Mustafa sindidi yallahu wa bi qalilika Ibrahima yallahu yallahu bil Mustafa sindidi yallahu wa bi qalilika Ibrahima yallahu wa bi kalimika Musa salihin qadirin wa bi Shuaybin wa Ismaila yallahu wa bi Sulaymana Nuhin Yunasal yad'i wa Zakariya Yahya Huda yallahu Haruna Yusa ili Yasin wa Adama dab Huda wa Dhil Kifli Isa Luta yallahu wa Yusufin wa bi Ishaqin wa ghayrihim min anbiya'in wa rusulin laka yallahu wa bil malaikatu ran summa safwatihim Jibril summa bi Mika'ila yallahu wa sahibin naf'i رافي لقابد أري واقل قلائه عطي رائل يالله وبصحابة ثم الأولياء معاني والعاملين من الأحبار يالله
وبصديق وبالفاروق ثم بذي نورين ثم أبي سبتين يالله بمالك ذي المذا يا صافعي أبي حنيفة أحمد المحمود يالله باللوح والقلم المحفوظ ثم بعريض شك العظيم وبالكرسي يالله وبالقرآن وبالتوراة ثم بما داود جاء به والروح يالله بلغ صلاتي وتسليمي عليه له والآل والصحب والأزواج يالله وأقبلن عليه نار بعافية وهب لنا قصد في دارين يالله وافتح لنا كل باب كنت فاتحه للصالحين من الخيرات يالله واسلك بنا نهج رشد واكفنا ذلل واطرد لنا جن وشيطان يالله وكملا كل ما ننحو ونقصده وهب لنا كل ما نقتر يالله وارد لنا كل ذي صعب وسيحرن ويسرا كل ذي تعسير يالله طول لنا عمرنا صحح لنا بدننا وهب لنا رشد وتوفيق يالله ودمرا كل أعداء تضر بنا قبل الوصول لنا يالله يالله وكن لنا عاصما من كل مغلقة ونجنا من بلاء يا دهر يالله وآفة عاقة مقبضة محنن زلزلة شدة والفقر يالله إغانة قلة مغذلة غلب وفاقة عطش والجوع يالله وفتنة والوباء والحرق مقدرق والبرق ما سرق والكد يالله حر وبرد ونغب كربة نقم ضلالة غرج والغم يالله وغامة وقطايا ضالة ذلل والمسق والقسي ثم القسي يالله وقلة مع جنون علة مرض ثم الجزاء مين والنقصان يالله ومن قبيحة دنيا ثم آخرة ومن فدوههما يالله يالله يا من على كل شيء قادر وعلى العرش العظيم استوى بالقهر يالله إني سألتك قلبا خاشعا متواضعا وعلما كثيرا نفع يالله وتوبة قبلت مع مكنة رفعت مع زوجة صلحت بالدين يالله وكم ضلنا من شر ذي حسد مع شر فم وشر العين يالله وشر سحر وشر القلق إنذهم مع جنهم وسوات سم يالله إني جعلتك في الدارين يا ثقتي حزنا حزينا فكل ملجاي يالله فلا تكلني إلى نفسي فأغلق كن مجيبني حيثما أدعوك يالله واجعل لساني وقلبي ذاكري كمان عند الممات مع الإيمان يالله سبيل يقين في قلبي بلا وجل حتى أحب لقاك الحق يالله ولجعل الموت راحات مفرحة من كل شر وكرب ضاق يالله واحفظ لي الجسم حيث روح فارقني في القبر لا تبلينه الدهر يالله وكن نسيري أنيسي حينما دفنوا جسمي فسرت وحيدا ثم يالله لا تدممن معي ما قد يروعني بل اكفيا كل ما أقساه يالله ونجني وجميع المسلمين معا ونجي والدتي آمين يالله واغفر لنا ولك واستر مغائبنا والتف بنا وبك في الغول يالله عنها تجاوز وإينا رحمنا فما لنا سواك وأنت البر يالله في بردق مع قبر
كلها وذرا ومن كروب وخوف نجي الله لا تقتبرها بما ليست بقادرة ولا تقيب رجاها فيك يا الله وأسقنا مغاك من ماء كوثر من اقترته من جميع الخلق يا الله من كان يرشد ذا غي ويغلق ذا كفر وينصر من يقساك يا الله محمد مذكى الأقيار قائدنا لجنة الخلد يوم الحسر يا الله عليه صل وسلم دائما أبدا ومن قفوه ليوم الدين يا الله عليه صل وسلم دائما أبدا ومن قفوه ليوم الدين يا الله سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Taif Mbacke TV yëgle ak yeete mooy suñu liggéey actualité religion people politique fait divers sport lépp la ñuy jàllale ci lu wóor abonné fii dara dootu la ci raw